والقلم وما يسطرون mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def tuddee ko yaatal mbindum alxuraan compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix fukki fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule bés nag C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo di kilifa gu mag di ku nu ràññee ci tollu lislam bi bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadim Rassoul invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions fukk ak juróom ñaari candidat yi des ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 mille francs CFA C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi autorité yi kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 بنعمة ربك بمجنون jàngoro bu ne am na saafara bu leen jaaxle atoti di jóge Côte d'Ivoire li mu làmboo ci liy seddal yaramu doomu aadama mëne su ko lim waaye bokk na ci li mu làmbool ñi am faiblesse sexuelle maanaam góor gi néew kàttan ci wàllu sëy atoti amu ca moroom ñi amee diabète dafay wàññi seen sucre ba ci yow mi amee tension dafay régulariser sa tension atoti dafay leeral bët maanaam yow mi sa bët lëndëm atoti baax na lool ci yow baax lool ci góor wala jigéen bu am biir buy metti atoti ca ay ba ci fatiguement général wàccee coono moo ca mën ba ci hémorroïde foo toog sa biir di jooy naan xur wutil gaaw atoti ca MMC Global Business nekk fii ci Touba marché Ocass Mamadou Gueye moo koy indi ak quantité bu ngeen ci mën a soxla téléphone 77 716 23 99 ak atoti sa yaram dafay sedd gu lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ deeju أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal jàmm seen émission bi ngeen baaxoo am muy sawtul xaq ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Fadel ñu ngi ndokkeel mbokk yépp ci weer wi nga xam ne moom lañu dëgmal muy weeru koor di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala defal ñu tawfiix ba ñu yegg ci ak jàmm ànd ak wér akuk tal waaye weesu ko tamit ñaan yi lépp loo xam ne nekk na ci yiw ak ay ndam ak ay tawfiix sunu borom defal ñu dimbal ba ñu màngu ko mu nekk weer woo xam ne saa suy ñëw warees na ko waajal bu baax a baax dañuy wax ne nitu yàlla yu njëkk ya bu weeru saabaan masaana teru lañuy waajal weeru koor ngir lan ngir xam bu baax a baax weer wi njariñ li nga xam ne moo ci nekk ak nit ki defaru gim ci mën a defaroo ci wàllu àddinaam ak ci wàllu alaxiram ndax damay wax ne gis nga nit xol la nit xel la nit ay jëf la te weeru koor daanaka boo xoolee ñett yi yépp da koy defar ba mu jekk weeru koor bu fekkee nga xamee ni jëfandikoo nga ko wala def nga ni nga ko war a defee ni la sa borom sante nga defee ko ni dana rafetal sam xel ndax doo xalaat mukk loo xam ne waru koo xalaat waaye dana rafetal sa jikko seetal sa xol waaye dana rafetal sa jëflante ak sa moroomu nit loolu tax mu nekk loo xam ne ñaare war nañ bu baax a baax di yee doomu aadama yi jullit ñi ñu xam lan mooy njariñal weeru koor ak yéen nan lañ ko war a defee ndax ñu bari ci ñun jàpp nañ ni koor moom mooy bañ a lekk ak naan bëccëg bi rek bu guddi gi jotee lu la neex ngay def bëccëg bi it boo lekkul naanut man ngaa fexe ba rey temps bi rek mu dem te fekk demeewul noonu xoolal ñaar yi lu wuute la woor ak it bañ a lekk bañ a naan ba jant so ñaar yi dañoo xaw a niro waaye bokkuñ de maanaam fajar jot
lekkoo naanoo defoo lu yàqu koor ba jant so bokkut ak ñu ne diw dafa woor bokkut de dafa war a am comportement boo xam ne moom nga war a amee yow mi nga xam ne yaa woor waaye it dafa war a am ay jëf yoo xam ne moom ngay jëf dafa war a am ay jëf yoo bàyyi ngir loolu balañ cee dugg dañuy leeral lu am solo mooy gis nga boo demee bay woor jàppal ni koor gi jumtuwaay la pour nga defar sa jëmmu koor gi jumtuwaay la pour nga defar sa jikko koor gi jumtuwaay la pour nga defar sa xel ak say jëfin waaye nekkul ne jëmmi koor gi la borom bi bëgg nga sëgg ci rek bañ koo weesu yàlla sa borom lekk ak naan nga def ko ak nga ñàkk ko def mooy am ci moom kon santu la koor gi rek ngir mbugal la war ngaa xam yeneen mbir yu garaaw yu nekk ci ginnaaw koor gi nga xam ko mooy lan fexe ba defar sa bopp defar sa jëmm xam sa borom defar sa relation sa digganteeg sa borom waaye sa relation sa digganteeg doomu aadama yi waaye koor it borom bi subhanahu wa taala bëgg na nit dellu siwaat ci boppam borom bi bu ne la'allakum tattaquun dama leen a sant koor ngir lan ngir kenn ku ci ne xoolaat boppam ni muy jëfee ndax noonu la war a def wala déet mbokk yi nañ teg fii sunu baaraam borom bi nee na dama leen a sant koor ngir lan kenn ku ci ne xoolaat boppam li muy def ndax lii la war a def wala waru koo def lii lañ ko sant ndax santuñ ko ko ndax lii ñu ko sant mu di ko def nii mu koy defee noonu la ko war a defee wala waru koo defee noonu mbokk yi borom bi nee na lii tax ma sant leen koor kon dafa mel ni bu koor jotee ñun ñëpp dañoo war a dellusiwaat suñu bopp nafar suñu bopp seetantal bu baax a baax est-ce que lii ñuy def moom la ñu sant wala déet bu fekkee lii ñuy def santuñu ko yàlla santuñu ko maanaam ñi ngi def loo xamee ni du ndigal ñu dal di koy jekkal ba mu jekk ba xam ni lii ñuy def kat du ndigal bu fekkee lii ñuy sant kat wala boog lii ñuy def moom la ñu yàlla sant dëgg la moom lañ war a def war nañoo mën a xoolaat ndax ni ñu koy defee noonu la ñu ko yàlla santeem déet bu fekkee ni ñu koy defee duhul noonu ñu dal di jël ba mu jekk bàyyi jéem a dem xooli ana naka la ñu ko yàlla sante ñu def ko kon mbokk yi loolu lu am solo la ab tàmbalikaay la bu am solo ngir nit ki wooram mën a jaar yoon mbokk yi ma di leen fàttali ne woor weeru yàlla waaye koor gi amalu la benn njariñ loolu lu ko gën a doon pertaange amul ci àddina lu tolloog weeru yàlla woo xam ne danga ne damay jëfe ndigalal yàlla bëccëg bi lépp duma ko lekk bëccëg bi lépp duma ko naan bëccëg bi lépp duma ci jege sama soxna waaye weeru yàlla wépp def nga ko nga daldi woor ba weer wi mat amul lenn lum la jariñ loo xam ne man nga cee laal téye ko ci sa loxo ne koor gi lii la ma jox mbokk yi loolu lu ko gën a doon pertaange amul ba tax na képp kuy dugg ci koor war ngaa làmbaayoo lii war ngaa làmbaayoo bu baax a baax ne waa man koor gii ma jëm ana nan laa war a mën a fexe ba def ci loo xam ni dana ma mën a jariñ mën a soppi ci man tuuti sax ni may doxalee wala boog bu fekkee maa ngi ci yoon wi mu gën maa soññi ma gën a nekk ci yoon wi gën a bar loolu kenn ku ci ne war nga koo làmbaayoo laata koor gi di tàmbali waaye gis nga mbokk yi li ma gën a ñor ci foofu mooy gis nga ñaara ngi nii yoo xam ni kuy woor war nga koo bàyyi xel ñaari application ngi nii yoo xam ni gis nga bu koor gi teroo ku bëgg sa koor baax na nga ko supprimer ci sa portable gis nga application bi di application TikTok ak lii di Instagram bis boo xamee ni yëg nga ni weer wi feeñ na bi boo supprimer ko ci sa portable yow bu ko yërëti bu fekkee nag bëgg nga sa koor baax bu fekkee bëgg nga sa koor jag bu fekkee bëgg nga koor gi ngay koor am lum la apporteel après boo wooree ba pare li may wax sabab bi mën naa am ñépp a ko xam waaye du tee ma dugg ci biir leeral ko gis nga application bi di TikTok
mbalit la maanaam boo déggee réseaux sociaux mooy mbalitu réseaux sociaux. application bi di TikTok mooy application boo xam ne ñi ñàkk kersa ci àddina bépp daanaka fa lañ dajaloo pour wane seenu ñàkk kersa. mooy application boo xam ni lu gën a mën a yàq waxtu ci àddina kenn gisu ko lu mooy application bi maanaam li gën a mën a yàq waxtu ci àddina mooy application TikTok. gis nga ñi nga xamante ni tey boo duggee Google ñi nga xam ne ñoo koy terroriser maanaam ñooy yëkkati ay mbiram pour bëgg nga di ko bàyyee xel xam nga liñ lay njëkk a bindal lan la mooy bu fekkee bëgg nga sa waxtu gàtt maanaam waxtu wi di dem te doo yëg ba xam waxtu wi dem naam demul del jëfandikoo application TikTok maanaam ñoom noonu lañ koy publicité bëgg ngaa bañ a yëg li xew ci àddina bi waxtu waa ngi dem bëggoo yëg ba xam mi ngi demam demul del jëfandikoo application TikTok ngir mu mën a gàttal sa waxtu. est-ce que koor loolu lañ ci taamu koor taamuwuñ ci nga rey sa waxtu bu fekkoon nga xam ne sax application la bu am njariñ application boo xam ne lañ cay indi am na njariñ ñu ne waaw waaye mbokk yi li ëpp ca la cay nekk bu fekkee téeméer dafay génn man nga ni juróom-ñeent fukki yi ak juróom-ñeent yëpp la ñuy wane lu ñàkk kersa la. ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jëfandikoo yi di imiter maanaam di TikTok li ñuy tuddee tiktokeur yi ñoom war nañoo mën a baloolu. gis nga doomu aadama gis nga jaamu yàlla du ay caaxaan gis nga koor du lu ndaw santaane yàlla du lu ndaw koor dafa rëy lool ca yàlla rëy gi mu rëy ci moom moo tax mu ne man maa koy fayal sama bopp. lim la ci sant yi dafa nekk lu doy waar dafa nekk lu rëy ndax doomu aadama ni mu mën a toppee bakkanam doomu aadama ni mu fonkee lekk doomu aadama ni mu fonkee naan doomu aadama ni mu bëggee bànneex nga toog lu tolloog 12 heures de temps sunu borom tere la lépp ne la bu ko jege est-ce que loolu lu ndaw la déedéet loolu lu rëy la kon lépp lu la koy yàqal ak lépp loo xamee ni dana tax ba koor gi li nga ci war a am doo ko am rek loolu danga ko war a teg ci suuf te la ci jiitu ci sunu jamono ji mooy application TikTok wax naa leen ne mooy mbalitu réseaux sociaux yi application TikTok ak Instagram mooy seeni mbalit. bu ko defee xale yu jigéen yi nga xam ne ñoo baaxoo di dugal kon jàppal loolu mooy yow mi nga xamee ni yaay woor ngir sàmm sa koor yow mi nga xamee ni yaay woor bu fekkee li ngay woor da ngaa bëgg mu jariñ la gis nga bis buñ ne weer wi feeñ na nga nar a xëy suba woor duggal ci sa biir portable nga supprimer application TikTok parce que dafay yàq sa koor duggal ci sa portable nga supprimer Instagram parce que la fay jàll baaxul dafay yàq sa koor laa biire la ci képp koo xam ni yaa ngi jëfandikoo TikTok ak Instagram muy benn. ñaareel ba mooy li des ci maanaam plateforme yi des ci réseaux sociaux yi lu mel ni ki Facebook lu mel ni ki WhatsApp lu mel ni ki par exemple YouTube ak ca demee na nga ko wàññi bu baax a baax wàññi li ngay dugg Facebook YouTube boo demee ba di ca dugg la nga cay dugg na nekk lu am njariñ mbokk yi gis nga nit ku nekk war naa jekki-jekki ba mujj yàgg mu xool maanaam li mu tàppe ci YouTube ak li mu tàppe ci Google lan la ndax li ci baax mooy li ci ëpp wala li ci bon mooy li ci ëpp. xam nga fi mu toll boo demee YouTube boo demee Instagram loo mas a tàppe rek dañ koy enregistré gis nga jullit bi daa war a dem ba mujj yàgg mu xool li mu tàppe moom lan la mu di ko nafar ndax li mu tàppe la ca baax a ëpp wala la ca bon a ëpp. ndax man li ma tàppe lépp ay waya ki musique laa ki fecc ki buzz ki waykat ak fecckat wala man li ma tàppe mooy dama doon seetaan ay waxkatu diine dama doon seetaan lu jëm ci sama diine dama doon seetaan ak mbaax. mbokk yi loolu lu jara bàyyi xel la am na ñoo xam ne boo doon xool seen répertoire li ñu tàppe ci Facebook wala li ñu tàppe ci Instagram wala li ñu tàppe ci YouTube wala Google yàlla xam na ni bu fekkoon nga xam ne am nañu xol buy dund danañ rus ndax caaxaan képp lañ fa tàppe
est-ce que xam nga ni li ngay tàppe bu ëllëgee yawmal xiyaam danañ la ko laaj. bala qadirina ala an nusawiya banana. gis nga li nga xamee ni moom la sa baaraam bii di tàppe moo xam YouTube la wala Google bu ëllëgee yawmal xiyaam lépp sunu borom dana la indi répertoire bi ne la lii lépp yaa ko tàppe woon. kon léeg-léeg dafay baax bu ñu jëmee ci jamono yu mel nii lu mel ni ki jamonoy koor nga dal di delloo si sa xel lii nga xamee ni moom mooy TikTok lii moom nga xam ni mooy YouTube Facebook li nga xam ni mooy Instagram yooyu ay mbir la yoo xam ni bërki démb la xew. mbir la yu garaaw yoo xam ne dafa mën a yàq pas-pas ay mbir la yu garaaw yoo xam ne dafa mën a yàq dunduk doomu aadama bu fekkee jëfandiku woo ko ci anam gu baax gu sell gu wér. te mal asaf malheureusement am na ñu baree bari ñoo xam ne seeni jikko changé na jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo TikTok moo ko waral. am na ñu baree bari ñoo xam ne seeni jikko changé na jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo TikTok wala Instagram wala YouTube ci anam gu ñaaw moo ko waral. kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. kon yow ndaw mi yow góor yow jigéen yow mag gis nga weeru koor wi ñu jëm maa la ko ñaan application bii di TikTok ak Instagram na nga ko dindi ci sa portable bu fekkee bëgg nga sa koor jariñ la ndax daf lay yàqal. waaye lii di YouTube lii di Facebook na nga ko wàññi bu baax a baax. te boo demee bay dugg YouTube di ko ziyaara maanaam di ko xool na nga fexe ba xool ci loo xam ni lu lay indil la ci sa njariñ ci sa wàllu diine wala lu lay indil ci sa njariñ ci sa wàllu àddina. c'est simple te bul wax ni mënuma ko loo man la. am na ñoo xam ne fi mu toll yàqu nañ ci application yi may wax jàpp nañ ni mënuñoo xëy suba ba ngoon te dugguñu TikTok jàpp nañ ni mënuñoo xëy suba ba ngoon te utiliser wuñu WhatsApp. jàpp nañ ne mënoo ñëw xëy suba ba ngoon te dugg ñu YouTube wala ñu dem Instagram. ndeysaan dafa am benn waay ci nettali benn waay boo xam ne dafa jàkkaarloog maamam ne ko waa maam yéen seen jamono naka ngeen mënee woon a dund te amu leen TikTok amu leen Instagram amu leen YouTube amu leen Facebook. maam ji xool ke ne ko ah kay mënoon nañoo dund di yéen a ngi nii di dund. te seenu dund kenn bëggu ci bëgg gu dëgg yéen ñëpp ay waxkatu safaan ngeen yéen ñëpp ay ngistalkat ngeen yéen ñëpp xamu leen lu leen war wala boo xam ngeen ko waaye da ngeen koo jël tegee ne ni ngeen mënee jël jukko yu baax yi taxañ ko sànni ci àll ba tey dund ñun it noonu la ñu mënoon ne dund te du ñu am TikTok du ñu am Instagram du ñu am leneen. kon mbokk yi weeru koor du ay caaxaan boo fekkee bëgg nga weeru koor bi nga woor ko ba mu yegg mu jariñ la fexeel ba li ñuy tuddee réseaux sociaux nga wàññi ko bu baax a baax a baax a baax te jéem a dellu ci sa borom te tayit lu am solo la na nga fexe ba intégré wu ci groupe yi nga xam ni dana la yee ci sa wàllu diine na nga fexe ba wut ku xam diineem koo xam ni da ngay consulter ak moom ci sa wàllu diine na nga fexe bu baax a baax gën a gëstu sa diine ci wàll ci weeru koor gi loolu c'est très important. kon mbokk yi weeru koor waa ngi ñëw maa ngi leen di wax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax saxaaba yi mooy weeru koor waa ngi ñee di ñëw weer la woo xam ni weeru mbégte la weer la woo xam ni weeru yiw la weer la woo xam ni weeru njéggal la yàlla sunu borom da ciy tëj mbooleem luy buntu safaan rawatina buntu sawara sunu borom da ciy tijji mbooleem luy buntu yiw rawatina buntu aljanna góorgóorlu leen te njëkkante aw yiw njëkkante ak baax njëkkante njéggalal yàlla te ngeen xam ne yàlla ajjanaam jéemu tabax mayewu ko da koy jaay ku yaakaar ne aljanna yàlla da koy maye yaa ngi nax sa bopp sunu boroom li mu yor ci am marchandise amut lenn loo xamante si ni tey lu muy may la lu muy jaay la dafa am loo xam ne daf may taxawloo chaque jour Serigne Touba dafa bari lool lu muy wax ci ay mbindam ne li ma jaayanteeg sama boroom yàlla bu ci dara sikk Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñu yaakaar dafay faral di wax bu baax a baax a baax boo demee ci fi muy waxee ci Tazawudu Sixaar idil qiyamatu qiyamataani sugra mamati kulli ma insaani wa baada al kubra wa tilka nafqu fi suuri laa yaati mabii fasqu la wax laa yaati mabii fasq nee na ëllëg yowmal qiyaam li ma jaayanteeg yàlla maa ngi ñaan yàlla bu ci dara firee ko
kon da nga yaakaar ni woon sëñ Tuubaa dafa toog di nelaw di xoole yàlla jékki-jékki may ko dafa xaw a dee dafa daj musiba naaru laahi dafa daj ay coono yoo xam ne doomu aadama njortu wuñ woon ne mën na koo dékku sunu borom may ko li mu ko may kon mbokk yi maa ngi leen di dénk weeru koor maa ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu ci weeru koor ndax yàlla sunu borom soppi seeni jukko ndax yàlla sunu borom may ñu yiw ndax yàlla sunu borom defar suñu mbir defar seeni mbir ñu ngi jéggalu bu baax a baax wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ deeju jàngoro bu ne am na saafara bu leen jaaxle atoti di jóge Côte d'Ivoire li mu làmboo ci liy seddal yaramu doomu aadama mëne su ko lim waaye bokk na ci li mu làmbool ñi am faiblesse sexuelle maanaam góor gi néew kàttan ci wàllu sëy atoti amu ca moroom ñi amee diabète dafay wàññi seen sucre ba ci yow mi amee tension dafay régulariser sa tension atoti dafay leeral bët maanaam yow mi sa bët lëndëm atoti baax na lool ci yow baax lool ci góor wala jigéen bu am biir buy metti atoti ca ay ba ci fatiguement général wàccee coono moo ca mën ba ci hémorroïde foo toog sa biir di jooy naan xur wutil gaaw atoti ca MMC Global Business nekk fii ci Touba marché Ocass Mamadou Gueye moo koy indi ak quantité bu ngeen ci mën a soxla téléphone 77 716 23 99 ak atoti sa yaram dafay sedd wal qalami wa ma yasturuun mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def tuddee ko yaatal mbindum alxuraan compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix fukki fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule bés nag C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo di kilifa gu mag di ku nu ràññee ci tollu lislam bi bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadim Rassoul invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop nekkoon jàngalekatu alxuraan mag ca Ndar lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions fukk ak juróom ñaari candidats yi des ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 mille francs CFA C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi autorité yi kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 بنعمة ربك بمجنون